Giar kontaane jox cër mbokk àdduna Giar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité seen chronique comme liñ leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi balaa noo sori dañuy wax bàkk bi doolee jën ndox la doolee saxaar raay la mais doolee site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partage xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk ndax loolu rek mooy dooleel chaîne bi ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV yow mii di ma seetaan saa su ne di fàttee aimer vidéo yi lu ci am solo la del aimer mooy tax YouTube gën a yéegal vidéo bi pour ñu bari mën koo gis commentaireal ndax sa xalaat dama koy soxla na nga partage doo ko rëccu mukk dëgg kese kese lañ fi wax gars yi nag tey ca làmb ja laay dem ndax li xew ci làmb ji bari na ñun mbëru làmb yi bari na fi mu toll nii ci actualité bi loo xam ne mënuñ kaa waxta doon mu tudd face à face bi nga xam ne am na ci diggante Ama Baldé ak Franc violence bi ci am kan moo tooñ Franc moo tooñ Ama moo tooñ làmba ci gañe lii ci làmb la bokk wala bokkul ci làmb lii ñuy def ndax lu mu mën a jur lan la amal njariñ làmb dina ko amal njariñ wala da koy yàq suñu xalaat Gris Bordeaux ak Zarko seen combat ba la ca xew ba tey des na liñ naan njaw des naw xam bi Zarko xëppe na sawu mbaam waaye ba tey dafa defaat lu gën a garaaw mala la jël bu ñu naan ginaar ak ginaar xam ni saa xam ñi seeñu la ca waykat bu way ba mag ba woyoon alaaji Papa Diouf ginaar am na solo ma ni ko cam yaa xamadi waaye wax waxi dof ginaar solom kenn mënu koo wax waaye ku weddi laajal alaaji Uñaa Njaay mu ne ginaar am na solo mala yi ñuy indi ci biir làmb ji ak des fois violence bi ñuy def ci kaw mala yi nga xam ne ñun mbëri muccuñ kenn muccul ci sunuy loxo sunu ay moom kenn mucc ci mala yi sax muccuñ ci bu ñuy bëree nit yi tiit mala yi tiit ginaar yi tiit pitax yi tiit xar yi tiit ndax ñëpp la ñuy agressé ñun bu ñuy bëree ndam rek moo ñu amal importance nu ñu def ba am ndam rek jaral nañu ko moo waral Zarko jël ginaar sànni ko ca waa kër Gris Bordeaux yi waa kër Gris Bordeaux yi jël ginaar ga di ko tulli ñu koy tullente di ko sànni image bu ñaaw boo xamante ni nii rafetul ci deru Sénégal rafetul ci deru doomu aadama waaye rafetul ci deru mbër ñun dëkk yi ñu nekk ñu gis fa ñu teg mala daasuñu ko dénoncé CNG bi jël ci ay matukaay comme ñun mata dinañ ba mala yi sax muccuñ suñu ay di leen toroxal mu ñaaw lool ci jullit ñaaw lool ci image ci humanité ci nité jot na CNG jël ci ay mesures ñu arrêté bépp mala boo xam ne sans défense ñu di ko indi ci biir làmb ji comme dañ koy toroxal Gris Bordeaux dernière face à face am laaj nañ ko ci carrière am day bàyyam du bàyyi waaye li ma gën a amal solo ci luñ ko laaj mooy digganteem ak Fass jàppale gi Fass war a jàppalanteeg moom ndax am na jàppale bu uppa lam ca tontu dinañ leen won ngeen déglu ko ñu ko commentaire su ngeen seetee daal lépp 100% làmb la tey dama ne bul puus bul paas fayon vidéo bi mooy dàq email rek yow gars yi balaa boobu nag ñu nuyu alaaji Ablaye Bey numéro 1 suma mag suma xarit ci béton yu baax yi ci suuf su baax si ci képp kuy tabax le grand patriote Ablaye Bey numéro am di 77 391 91 64 suma mag suma xarit wala 78 482 34 84 Ablaye Bey le grand champion le grand patriote bu ngeen soxlaa béton armé béton noir béton blanc ak bu mu ci mënti doon wala suuf bu jëm ci bâtiment woo leen ko du ngeen ko rëcc mukk maa leen ko wax man ko naa mbokkum réew mi gars yi nag foofu la ñuy tàbbee ginnaaw bi ñu leen wanee li ñuy njëkkee nag mooy violence bi nga xamante ni am na ci mala yi balaa maa ñëw ci violence bi am ci diggante Franc ak kii dinaa ñëw ci violence bi ñu teg ginaar gi gars yi ñun mbëri nañu xoolaat suñu bopp suma genre nag bu ñuy wax dañ naan ñun dañoo bañ làmb wala dañuy xeex làmb wala dañuy man de wax dëgg yàlla am na sax ñu naan ma ko naa bul waxati mbër nga yow doo mbër wallahi mbër laa jaar naa ci te jaar gi ma ci jaar du ma ko mës a nier parce que du ma nier sama histoire du ma nier sama passé te bu ma sañoon mu parfait su ma sañoon làmb doon lu gën donte mënta baax ba dagan ak yooyu mais mu doon lu nit mën a xool ndax sport la bari na fi luñ fiy def muy sport te 100% dagan amu ci waaye ay nit ñu ngi koy def ñu leen ciy naw nekkul alal ji ciy génn ak mbër am na ci oto facteur de développement la mais war nañ koo mën a rafetal ndax bari na fi loo xamante ni day maye alal waaye gor moomu ko
kon buñ ne mais ñi may gis ñuy wax ci làmb yëpp aspect alal ji la ñuy xool làmb day drainer foule dëgg la mais soxlawuñu quantité qualité bi d'abord ban foule la làmb di drainer ban façon de jeunesse la làmb di dajale ban état d'esprit ñiy ñëw ci làmb ban état d'esprit lañ am loolu jar nañ ko xool. beneen bi ci topp alal ji génn ci làmb exactly am nañu ci am teraanga mais am nañu ci nekk pendant des années ba seen àdduna yàqu seen avenir yàqu bu dee làmb bu dee 100% la 80% yëpp amuñu dara ci làmb dañu waxante dëgg kon bu dee facteur de développement la tamit warul tax muy am ay image yu ñaaw yi ci am kon war nañ ko mën a assainir ba ñun ñuy wax ñu dégg ñu bañ a foog ni ñu dañoo bañ aar mais làmb li tax ma gis ni du gaaw a jubbantiku parce que dafa am ñu ciy defaru au lieu ñu dundal làmb dañ koy dundee yow soo ñëwee nag di ci wax pour mu parfait ñoom dañ ne pour ñoom ñu wane ni ñoom làmb dañuy wane ni ñoom ñoo bëgg làmb dañ lay jéem a écarter naan la yow da ngay xeex làmb da nga bañ làmb ba tax na maanaam message bi ngay génne positivité bi muy am ñoom duñ ko mën a du am impact te s'il vous plaît nous tous on est des sénégalais te sénégalais boo làmb tànkam mu bëre ñun ñëpp dañoo bëre foowe bëre mais image yu ñaaw yi bëgguñu ko ci làmb te képp kuy amateuru làmb wala ngay nitu làmb dañ ko war a dénoncer mooy mala bii tey muy ginaar ñu jël ko di ko bumax di ko kajji ba ay dunqam di naaw di ko toroxal ñaaw na fii ñu nekk nii maanaam boo gisee ni ñuy traité mala yi sax ñun doomu aadama yi biir Sénégal traité wuñ te ko suñu bopp te ñun nee nañ ñun ñooy julliti lii kenn ñemewu ko def mala ci réew mu normal kon maa ngi ñaan mbëri un peu de retenue ngeen xoolaat seen bopp xam ne làmb day jeex mag day ñëw magal day ñëw jeexal day ñëw wopp day ñëw man goo gis mana di moo nekk ci wetam ñaata mbër ngeen doon bëree ndool tey mënuñoo yëkkati bant am na mbër yoo xam dañuy feebar bu metti génn àdduna ñi tëdd lalu hôpital lu yàgg ñi di lii di ngeen di def ci mala yi ak yenn pratique yi moo koy indi xaraam na shirk bi bëri na lu ñaaw waaye nag buñu demee ba di ko def muy fës jàpp mala di ko kajji yow dama naan ñi est-ce que ñoom ginaar gi sax tanewu leen jàpp ginaar di ko bule di ko sànnante mais ñaaw na torox tànge na ruslu na tuuti na kon CNG bi man maa ngi wax Alioune Sarr tele woon na fi lépp luy mala ñu indi ko ci biir làmb ji xawma nañ lañ def bañ éradiquer bañ indiwaat ko ci làmb ji mais man damay ñaan pitax yi tey dañ leen di jàpp xoolal tëj leen jàpp leen pitax tée ko presque daanaka tàkku saan wala nga tée ko 11 heures ci bëccëg ba 22 heures nga tëj ko ci benn kaaf lekkul dara da nga leen duñu leen sànnee pitax yi sax duñu mën a naaw noonu lañ xale yi noonu lañ leen di jàppee di kuttu seen bopp yi picc yi muccuñ ci loxo mbëri léegi ginaar la ñu jàpp di ak ginaar soos bu baax bu mu mën ak ginaar gii ngeen di toroxal li mu mën ci lu baax amu leen lenn lu ngeen def ngeen jël ginaar gi di ko paasante di ko kajji ndax lan ndax ndam ndax victoire ndax lan ndax àdduna ñaaw na kon CNG bi maa ngi ñaan ngeen def ci réflexion Malick Ngom ngeen arrêté lépp luy bakkan ngeen dindi ko ci loxo mbër yi parce que mbër yi mënuñu sàmm bakkan parce que comme ñu ngi leen di bàyyi ñuy jël mala yi di leen lor kon nañu génnee loxo mala yi ci loxo mbër yi ku am looy rey wala looy saraxe na nga ko saraxe sa kër mais biir làmb ji rafetul ci image u làmb ci image u Sénégal ci image u jullit ñuy jël ay mala di leen toroxal di leen torturer dafa ñaaw kon encore une fois maa ngi ñaan CNG bi ñu interdit lépp luy mala bu ko kenn dugalati ci biir stade bi parce que image yi rafetul ci làmb rafetul ci li nga xamante ni moom mooy jullit ki ñu nekk rafetul ci doomu naat ci humanité ñuy gis ay nit di seetaan à travers le monde ñu naan ndekete am na réew bu ay nit seen xel toll fii ak seen ñàkk yërmande te ñoom nee nañ ay jullit lañ ñuy def nii mala boo xam ne il est sans défense loolu moom maa ngi koy ñaan di ko dénoncer te ñëpp a ko war a dénoncer léegi nag Gris Bordeaux laa leen di may tuuti li mu wax bi ko raay posé question jàppale ndax am na ko par rapport ak jàppale bi Père Tapha Gueye amoon lim ci tontu. nekk le troisième tigre mais ñu dégg ci nit ñi li ñuy wax ci lu bari ñu ne Fass vraiment dañu la jàppalewul dañu nekkatul uni comme à l'époque bi nga xam ne Moustapha mu ngi ci biir géew bi mais yow daal da nga wéet ba dégg nañ sax ay wax yu sew yoo xamante ne nii dégg nañ sa frère Maodo wax ko ci. non sama frère Maodo moom lu positif lay wax peut-être moom xam nga làmb loo gis chance la. loo gis ci àddina chance la. chance lay doon. tey boo xoolee carrière leader yi fa jaar yëpp. fa am nga ci loo ci fekkee. damay wax ni am na loo xam ne chance la. ci période
ñu fa jaar yëpp engouement beeg man fekkee ne man fin wut carrière Tapha Gueye laa fekkee. parce que man phase 97 laa fa ñëw. après combat Tyson Moustapha Gueye. comprendre nga. kon ça veut dire que am na lu ma fekkee. engouement beeg staff beeg. bruit beeg am na ci yoo xam ne. ça ne veut pas dire que ni. nekkul ci man te pendant des années maa ngi géré. chance la loolu. staff ak engouement ak rigueur bi nga xam ne tey dama fekkee nga ko ci Tapha Gueye car bi sax newul ci man. parce que tey je me suis dit que ni tey chance bi Tapha Gueye am ci encadrement. man laa la wax. car bi sax aw ma ko. gars yi yéen a gis Gris Bordeaux nee na jàppale bi Père Tapha Gueye amoon moom amu ko. de un sax balaa may ñëw ci loolu mu wax dama koy Maodo génn na gis naa ñoom dañu xaw a bañ ku leen critiquer man xam naa ci lu ma leer nañ ay homme public lañ waaye bugguñu ay critique te encore une fois dañuy jël critique yi ci côté négatif parce que ñi ma gis ñi critiquer Gris Bordeaux yëpp bu dul fans ak supporter fii ku fi bëre ñu wax la lu ñaaw Balla Gaye bëre na fi xoola ñu naan ko da ngaa biir doo entraîné mooy bi ko fi ëmb seen daanee mu teg la ñaari defet ñëw Bombardier daan ko lu nekk lañ ko wax ba mu ne day gàddaay bi ko fi ëmb seen juutalee lu nekk lañ ko fi wax Balla Gaye ni mu amul benn mbër laa la wax ci àddina bu fi teglewul ay defet te waxaluñ la mais damaa gis sax bàyyiwuñu les analystes yi nga xam ne ay borom xel lañ muy Ndeye Coumba Fall su ma juumul Lutte TV mu def analyse bu am solo ci par rapport état de forme bi Gris indi ak ni mu bëree Gris gis ni ndaw si daf koy critiquer wala daf koy wax lu ñaaw ba mu woo ko téléphone 24 heures yow yaa ngi daanu moyen de 24 heures sa defet war nga tal leneen nekk sa ruq metti lu defet bi xool nooy ci génnaatee bay déglu nit muy am critique bu muy def nga koy woo di am naqar ci loolu muy critiquer man jàpp naa ni c'est pas sérieux rakk ji génn de l'autre part moom it il a le verbe facile maa ngi koy alerter Maodo li ma lay ñaan mooy nga dem bëre ji nga dem entraîner ji jéem a furlil sa mag dafa am loo xam ne du wax lan koy fajee tu as le verbe facile mais parce que am na loo xam ni toog di ko layal dafa mën a ñàkk fii Gris amu fii noonu encore de créer des ennemis que di gars yi dañu yàkkamti mu am defet dañu yàkkam non fii amul mbër bu fi daanu te critiqué wuñ la mbër yi dañ leen a critiqué amul mbër maanaam wax naa leen Balla Gaye wax naa leen fii ku fi teg la ay defet ñu critiqué la ku fi ñëw tamit bëriwoo daanoo ñu bëriwoo xeexoo ñu critiqué la te lii njëkkul ci Gris bu ko Modou Lo daanee aller retour mais ay fansam dañoo dem ba këram taal ay tisetam lii du lu bees kon taxaw naan dafa am ñu koy xeex ak dafa entraîné wul xooma dafa toog 10 jours bëriwul 10 jours entraîné wul dafa feebaroon mais loolu yëpp c'est des layu mbër yi ngir yàlla gore leen su ngeen ñëwee bëri ñu daan leen dimbali leen ñu ak naan damaa feebaroon nag sama wujju yaay ba moo ma faxastal ak sama tànk bee kalak sama lii ak sama ndiggalee baaxul ak ay ñëwuma woon ak moo tax Mbaye Logique yàlla na yàlla guddal fanam sama waa ji nee na ma Kona mbër yi li ma jaaxal mooy nees moo bëre ak kan nees moo bëre ak Sa Thiès ñu daan ko mu ne ku xool nees xam ne nees ñëwul Babacar ne ma nii waa Kona léegi nees mii nee na moom ñëwul kan moo ñëwoon bëri si kon léegi kon nees comme moom ñëwul mais promoteur bi lan moo tax mu koy jox reliquat bi parce que nees moom nee na nees ñëwul léegi kan moo bëree na promoteur bi wër kan moo ñëwoon bëri si kon mu jox kooku reliquat bi maanaam c'est comique mais li mu bëgg a wax mooy ay waxu mbër la yow nga ñëw bëri ñu daan la nga ne ku xool combat bi xam ne man ñëwuma kan moo ñëw kon yow bu mardee bul dem jëli reliquat bi nañ bàyyi ki ñëwoon bëri mu ñëw jëli reliquat bi foofu comme waxu dof la ñuy wax ñu tontu leen waxu dof mooy que Gris Bordeaux de un net athlète professionnel fi mu toll ci làmb ak combat bi ni mu amee valeur ci moom mu am incapacité ñëw bëriwaale ko war na am jomuk wala mu am ngoro war a jàkkaarloog nit ñi naan ñu man damaa feebaroon ñu daan ma ndax bu feebarul sax Zarko mën na koo daan 10 fois ci benn tàkkusaan xanaa ko xamul làmb parce que toutes les potentiels Zarko am na ko te différence d'âge bi dafa bari te performance yi Zarko def ak moom performance yi ñu def ci diggante année yi mujj yi bokkul y a pas photo Zarko mooy favori kon taxaw naan ñu man dama ekkoon si incapacité ak Zarko nu mu duggee biir Ndakaaru daan fa Ada Fass daan fa Diène Kaïré daan fa Mbaye Gouy Gui daanaka jeexal boo yëpp mu desoon yow Gris Bordeaux combat bi am enjeu
nga ñëw bëriwoo xeexoo ñu daan la ñu taxaw naan la ay da ngaa feebaroo nag ay da ngaa fakastalu loolu ce n'est pas sérieux waa Fass sax dañoo mérité wul loolu te heure boo jugee Fass nekk ci sa ginnaaw kon nag loolu raison de plus wane na ni professionnalisme amu fa mooy nga nekk ci incapacité nga ñëw nangoo bëri lu ne mënoon la dal kon bu dee da ngaa feebar di bëri mënoon nga ci dal lu nekk bu boobaa lan la ñuy wax kon encore une fois bàyyi leen buñ leen daanee ngeen di indi lay léegi nag Maodo bu mu taxawee wax ni dafa am ñuy yàkkamti defetu Gris non fii Yékini ngi nii dafa tegle ay victoire ba mu daanoo ñaari yoon gis nga ko daa mujj bàyyi làmb Tyson a ngi nii fii amul mbër bu fi dul daanu te gars yi duñ la critiquer maanaam dafa nekkul lu bees te Gris Bordeaux sax moom dafa noo tàmmal ay daanu kon critique yi yàgg na ci moom kon du tey mu daanu ñu bëgg a ñëw naan noo daf fi bëgg a créer ba ci biir Fass ñu bëgg ne dafa créer même Tafa Gueye sama papa day wax sax ñu bëgg ko def noonu Gris Bordeaux day wax sax ñu naan non dafay xeex Gris dafay nangam non il ne faut pas essayer de jël sa faute di ko rejeter nit ñi xoolal li nga war a def nga def ko fii mbër bu fi am unanimité ñëpp bëgg la amul non te li ma gën a metti si on te demande waa Fass jàppale yow maanaam yow yaa ëpp jàppale man pour man mbëru Fass Tafa Gueye sax yaa ko ëpp jàppale de un yow millions yi ngay fayeeku Tafa Gueye amul sens su fayeeku ko Mbaye Gueye amul sens su fayeeku ko yow troisième tigre de Fass bi tombeel bi nga tombe rek yow war na tax yow soxla woo sax jàppale yow waxuma la nag Mbaye Gueye bi Tafa Gueye di bëre Mbaye Gueye la amoon comme ku koy ñëw di ko réconforter mais yow bi ngay bëree da ngaa am Mbaye Gueye sa wet am Tafa Gueye sa wet yow yaa ëpp ñëpp jàppale am jàppale moo tax ngay daanu di gën a yëkkatiku doo wàcc am jàppale ak nekk ci écurie bu mag moo tax yow Gris nga doon Gris bi nga doon kon waa Fass wallahi man pour man amoo seen fay te niñ la jàppalee sax man gisuma ni Tafa Gueye am na ko man dama jàpp ni waa Fass niñ la jàppalee ak chance bi nga am yow période bi nga tombeel moo ëpp doole fu période Tafa Gueye parce que Tafa Gueye dafa def ay résultats yoo xam ne tey bu doon jamono ji la ko def heure bi kenn waxatu ko jamono yi Tafa Gueye yi bëree di exploit yi mu doon def su doon époque bi la tollool instant bi bokk na ci mbër yi ëpp alal bokk na ci parce que charisme bi ak taxawaay bu mu amoon ak victoire yi mu doon délivrer mais yow da ngaa tombé ci époque boo xam ne yaa leen gën a neex époque bi moo ëpp xaalis waaye jàppale bi yow da nga cee am ñaari chance parce que Tafa Gueye Mbaye Gueye la amoon waaye yow da ngaa am Mbaye Gueye am Tafa Gueye Mbaye Gueye bi muy dund Gris Bordeaux moo ko gënal ay bëtam indi na la fu nekk waaw mook Tafa Gueye ñoo daan ànd di la indi heure boo nekkee ba ñëwee ci làmb yaag Tafa Gueye ba mu jeex ba ci combat bi mujj kon kenn ëpp la jàppale ci làmb waaye li manqué yow xam nga ko kon du ay wax nga koy mottalee ak naan nit ñi dañ maa bañ ak yooyu fi nga toll ci làmb xam nga ku fa mës a toll lan mooy war ci yow surtout maa nga am ay rakk yu sës ci yow kon Gris man dama doon xaar nga ni raay bul mës a wax loolu waa Fass fiñ ma teg ak jàppale bi mais dangaa sax nangu jéem a wane ni waa Fass jàppale bi non boo defee comparaison ak Tafa Gueye rek yaa ko ëpp jàppale fuuf ci ñi xam làmb bokkul sax kon nag loolu laa lay dénk ñu bàyyi faiseur de malin bi te ñu xam ne ci sport la ñu nekk sport dafa am lu mu laaj soo ko defee am résultat soo ko deful nag mooy loolu li may mujjee mooy Ama Baldé ak Franc encore joxati nañ dëgg Aziz amati nañ dëgg ci sa kaw wax nañ la ne yow mi doon wax Ablaye Wade stade Ablaye Wade maanaam xamal lañ ni la nekkul dañoo bañ làmb dañoo bañ mbër mais dañoo xam seen jikko te xam nit xam jikko moo ko gën moo tax ñu leen yem leen ci stade bi ñu leen jox loolu kese la du bañ du dara dañoo xam yéenay kan ndax lii rek mënoo leen ko tee am violence bi te xoolal nit ndax mënoon na ci gaañu ndax am na ku yëkkati dara doon ko jam Franc ci ñu ànd ak Ama Baldé waaye nag buñ dee laaj lan moo xew ak kan moo tooñ nag bu dee yàlla dëgg la bëgg nag Ama Baldé nag moom moo tooñ nag man Ama laa faral wallahi bokk na ci mbër yi ma gën a bëgg ci làmb Ama ñi ma xam-xam nañ ko may Pikinois teg ci waaye Ama Baldé moo tooñ Ama de même bu fekkoon ni njëkku la sànni Franc dara maanaam yoon dafay tere fajal sa bopp waaye Ama moo am lu mu sànni Franc sotti ko ndox daa chut waratul woon am leneen mais Ama wëlbati ku dóor ko comme Ama dafa tooñ ñar bi kon violence bi Ama Baldé moo ko indi ndax règlement CNG dafa ne parce que Zarko bi mu ko fi defee ñoom Gris Bordeaux dañoo taxaw attaqué ko ne ko waroo xëppaate sawu mbaam tooñkat nga kon Ama Baldé moo am lu mu sànni boo xoolee image yi moo am lu mu sànni sawaay sotti ko ndox mu ñëw dóor ko ñu nekk fa di xeex
kon nag Ama de règlement CNG dafa ne mbër bu nekk boo amee looy sotti na nga ko sotti sa bopp muy signature muy biir làmb mbër amul droit sotti moroomam dara kon déjà règlement rek dalaa duma am na nag ñu naan sànni na ko waaye dalu ko waaye objectif bi moo doon pour mu dal ko dégg nga objectif bi moo doon pour mu dal ko kon nag sànni na ko dara France sànni na ko dara kit nañu kon Ama mi tourné ñëw dóor ko moo indi violence bi bu dee yàlla dëgg la bëgg kon nag encore une fois ressaisissez-vous am na nag ñoom buur géwél ak ñoom Fadam ak sama gaa yooyu ñoom Modou Mbaye waa làmb ji li moo koy jaay loolu c'est tout à fait le contraire promoteur bii tey dina am noo xamante ni doon nañu bëgg a ñëw civiliser ñëw jënd billet 50 000 wala billet 100 000 wala loolu 500 000 mais violence bi tey tax dañuy ragal a ñëw léegi nag yaa ngi naan làmb ji jaay nañ ko làmb ji kii waaye yaa ngi réduire mbooloo mi naroon a ñëw ak supporters yi am importance yi waroon a ñëw bëri si ci seetaan si ndax violence bi ñuy gis da leen di ragal loo kon encore une fois coow violence bu bari baaxul ci làmb jaayul làmb au contraire day tax ñi bëgg a seetaan si xaw a tiit moo tax su ma gisee gars yi naan waa làmb ji jaay na boppam wallahi yéen a ngi toogloo ñi nga xamante ni oto bu rafet lañ yor sol lu siluise bie bi ñuy dagg booy bi violence du ko dagg naroon a ñëw violence bi mu gis si signature yi tax na day tiit toog këram kon encore une fois ñi yor làmb ji nañu changé waat seen communication mbër yi changé waat seen attitude bu ñu bëggee làmb ji mu mën koo jaay mu mën a gën a développé sport yëpp ay am tegante dënn buuxante mais violence beeg haine bi ciy am ak yëfu dof yi dóorante ay kii toroxal ay mala yëfu dof yooyu nañ ko arrêté ndax jëmalewul làmb te ngeen di déglu nit ñi wax ak yéen ci xel ngeen bàyyi nit yi bu ñuy wax ngeen naan dañoo bañ làmb ak dañuy xeex làmb ak dañoo soxor déedéet ñun ñëpp ay sénégalais lañ ka ca pale ba boo ne woon coppet tànkam mu tëgg la mbot ndax séeréer la Ousmane Sonko boo leen xoolee tànkam yi sax amoon na ay fan yële muy bëreeg ay booy làmb ñun ñëpp ko bëgg mais làmb bu ñu bëgg mooy bu tegu ci dëgg des fois nag ay violence am lu ñaaw ñu naan lii moog làmba ànd mukk ci àdduna làmb àndut ak violence àndut ak lu ñaaw lépp luy lu ñaaw ak violence dañ ko cee war a dindi rafetal ko ba mu rafet ndax sport bu noble la sport bu neex la te amul benn sénégalais bu ko bañ jaa ngeen jëf gars yi lii laa leen indi loon ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex